ñoo ngi lay ñaan nga bës fi ñu bind s'abonné te bës ko la seen notification bi ngir suñu benn vidéo ba la rëcc te saa ñu ko publier YouTube dina bokk si ñi mu la ko njëkk a envoyé fii ci Anbiyahi TV. kon mbokk yi noo ngi toll woon ci jeexantaluk atte googee nga xam ni moo daaneeloon moo jeexaloon guerre ba muy atteb Abu Muusa al Ash'ari ak Amr ibn al-As te ñu waxante la ñu waxante te la ca xew-xew ca bi ñu dellusee ci Ali ba xibaar ko ana nu situation Ali demee ak waa këram muy ñi ñu tudde ay xawaarij te ñu toppan ci ginnaaw Ali te ginnaaw bi ñu weddi ko ba weddi googu moo dox ba ñu rey xalifa bi Seydina Ali radiyallahu anhu kon mbirum xawaarij yi bi Ali yun yabalee Abu Muusa al Ash'ari yi ngir atte boobu ñu waxante xawaarij ji dañoo gën a taral seen weddi ko te kat fekk ne dañoo mel ni ko xër ci moom lool ci njëlbeen weddi nañ ko nag ba àgg ci sax ne ab yéefar la. Ibnu Xaldoon mi ngi wax ni ku ñu wax Zuraa ibnu al-Burj at-Taa'i ak Xurquus ibnu Zuhayr as-Saadi yi dañoo ñëw ci moom ni ko tuubal ñaawteef bii nga def te bàyyee attewu gii ngay attewu te génn ñu dellu ca sunu noonu yee xeexe ak ñoom. Aliyu ne leen dañoo bindante dañoo bindante siñante ba noppi kóllëre bu seq ak ñun bindante nañ ak ñoom seq ak ñoom kóllëre gu ñu wax ak ñoom. Xorxoos ni ko loolu yi ngeen def bàkkaar la ngeen ko war a tuub. Aliyu ni ko du bàkkaar waaye lott la ci xalaat. ñu daal di jógee fa moom nag tàmbalee woote di wax ne laa xukma illa lillah ba benn bés Seydina Aliyun di xutba ñoom ñëpp ci jàkk jëpp di riir ñu maase di wax baat boobu laa xukma illa lillah ngir jublu ko wet rek foofu Aliyu ne allahu akbar baatub dëgg la de waaye jubluwuñ ci dëgg ñoom ay caaxaan lañ ci jublu kalimatu xaqin urida biha baatil mu xutbaate yoonu ñaareel ñu waxaati loole ñu waxoon ba mujj ga mu ni leen li ma warloo ak yéen de mooy duma leen tere jàkk ci li fekk yéen a ngi ànd ak noonu seenub cër ci alal ji duma leen ko tere li fekk yéen a ngi fi li ma warloo ak yéen mooy duma xeex ak yéen mukk te du yéen a jëkke xeex bi bu boobaa nag nu xool nu nuy def ak yéen. benn bés ginnaaw loolu nag la Seydina Aliyun xutba wax ak nit ñi waxtaan ak nit ñi wax li ñaari àttekat yi def lañu àtte it mu dàq ko yedd leen ca it daal di woo nit ñi leen nag jóg leen ñu dem saam jihaati ak ñoom daal leen di jàppal bi su altine ñu war a génn ñoom ñëpp mu yable ci Ibnu Abbas ma ko nekkaloon Basra ngir mu waajal ger boobu mu dajale nit ñi ngir ñu dem saam ngir xeexe ak ñoom mu bind bataaxel xawaarij yi xamal leen ni leen li ñaari àttekat yi àtte woon dëkkooruñu ci dañu ko lu ñu delloo la dogu na it nag ci dem saam ngir woo leen ci ak ànd ak jaayante ak dajale mbooloom jullit bi daal di wax xawaarij yi leen ngeen ñëw ànd seeg man ngir xeexee ak ñoom waaye ñu bind ko bataaxel ni ko yow meraloo yàlla sa bopp ngay meral bu fekkee seere nga ci sa bopp ni yéefar nga ab yéefar nga nangu nga kéefar gi nangoo tuub kon danañ xool suñu diggante ak yow bu dul lool ba ñuñ ci yow dara génn nañ ci yow. ba mu njàngee bi Seydina Ali njàngee seen bataaxel boobu nag dafa daal di naagu nag ñi moom kon duñu dëppati léegi daal di dogu moom ci dem
Saam génne Koofa dem ca béréb ba ñuy wax an-Nuxayla ak mbooloo mu bare bari moo xam dinañu mat juróom benn fukki junni nit ak juróom. Ibnu Abbas yónnee ko lu mat ñetti junni nit ak ñaar téeméeri gawar ci waa Basra. Aliyun jóg waxtaan ak nit ñi soññi leen ci jihaad ak muñ ci buñ dajee ak seen noonu yooyu yéen nag dogu na ci dem Saam. waaye bi mu nekkee ci loolu yi dégg ñu ne ko xawaari ji kat ñu ngi ëppal ñu ngi yàq ñu ngi dogale nit ñi di nangu seeni alal ñu ngi tuur dereti nit ñi. bokk na ci ñi ñu jot a rey Abdullahi mi nekk doomu Xabbaab mi nekkoon bokk ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abdullahi ibnu Xabbaab ñu rey ko dañ koo jàpp moo ko soxnaam ñu ànd te booba soxna si dafa ëmb ñu ne ko yowee kan mun leen mën a Abdullahi ibnu Xabbaab ànd ndoob Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen di tiitloo ngeen ñu ne ko amul solo léegi nett li nu loo dégg ci sa baay muy dégg ko ci Yonent bi ñu ne ko mun leen dégg naa sama baay muy wax ni dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy wax ni fitna dina xew te kanam joo xam ne day aji toog yi moo ci gën ka taxaw a ci gën kay dox kay dox a ci gën kay daw mu ngi ne loolu mu ngi nekk ci al-Bidaaya wa Nihaaya mun leen loolu dégg naa ko ci sama baay mu wax ko. ñu laaj ko mbirum Abu Bakar ak Omar ak Ousmane ak Ali ku ci ne mu wax ci aw yiw ñu ne ko yow ci ñi topp nit ñi ci toppe nit ñi seeni tur nga xam da ngay dégg ñu ne diw rek nga di ko réel ci nga bokk yow nekkoo ci dëgg daal di koy rendi jabaram butti biirub jabar ja rey ñetti jigéen ñu bokkoon ci gërub tay loolu nag bi ko Seydina Aliyun déggee mu naqari ko lool mu yónni ci ñoom benn waaye ngir mu xool ba xam lii ñu ko wax nu mu demee ñu rey waa jooje mu yónni nit ñi nag tiit ni waaw buñ fi bàyyee ñii dem Saam bàyyi li nag suñu njaboot gi mbaa duñ def lu mel ni ci suñu njaboot gi daal di ñoom ñëpp ñu maase ne Seydina Aliyun li gën mooy nga jëkke leen di jënt seen biir ba noppi boo noppee ci ñoom nag doog a wéyal jëm gi nga jëmoon Saam. Aliyun dëppook ñoom ci loolu daal di dox jëm ci ñoom ci béréb bu ñuy wax Nahrawaan lañ nekkoon yabal fa ci ñoom ku leen wax ni leen jox leen nu ñi rey suñ mbokk yi nu bàyyi leen ñu ne ko nun ñëpp ko rey nun ñëpp daganal nañ seeni deret ak seeni deret yéen deret yi ñi ñu rey ak seeni deret yéen dafa dagan ci nun bu ngeen dee fay nun ñëpp ngeen di fay nun waaye ñun ñëpp ko rey. Aliyun ñëw ba jege leen waar leen ragat tiitloo leen waaye tontuwuñu lu dul ne bu leen wàqanteeg ñoom bu leen tontu waaj leen rek ngir daje ak seen borom. ñoom li ñuy nekk ci ay caaxaan dañoo dëgëroon jàpp ni ñoom ku ci faatu rek aljana ngay def direct daal di ñëw sàppe fas yéene xeex. Aliyun digal Abu Ayyub al Ansari mu yëkkatil xawaarij yi raayab kóolute sécurité ni leen raayab bii de ku ci ñëw rek am nga sécurité bàyyi nañ la ku dëpp dem koo fa it am jàmm ñu bàyyi la ndax soxla wuñu leen amuñ benn aaju ci yéen budul ñi ray suñ mbokk yii ngeen jox na ko ñu rey ko ba bi ñu waxee loolu mbooloo daal di dëpp bàyyi xeex bi ñuy ñëw ci raaya bi ñee dem koo fa dëpp ñu wax nañ ni junni nit ñoo fa mujj des am ñu ni junni ñeent téeméer am ñu ko yóbbu ba ñeenti junni waaye ñoom ñëpp nag ñu maasee rek riitandoo wut si Aliyun wax ay àndandoom ni leen fegu leen téye leen seen bopp ci ñoom ba te ndare bu dañoo jëkki ger bi ñoom waaye ñu ñëw rek songu leen ak doole di wax laa hukma illaa lillaah aywa gontu dem aljanna arrawaax ilal janna daal di ñëw rek dal ci kaw Seydina Aliyun ak mbooloo ñu àndoon ak doole. léegi Aliyun ak ñi mu àndal bi pexe amul ñu jóg ñoom itam bu dal ci kaw sànni leen ay fet caw leen ay jaasi ba ñoom ñëpp wenn waxtu ci lañ leen alak mel ni dañ leen di mootoo rek. Seydina Aliyun ñàkkul ci mbooloo mi àndoon lu toll ci ay juróom-ñaari nit
noonu mu daal di laxas ba mu bëggee jàll saam nit ñi jàmbat ko ni ko nag li ñu yoroon ci fett ak i xeej dafa jeex te sonn nañu li mu bëggoon mooy delluwaat koo fa ngir waajal ko beneen yoon waajtaay bu yees ndax ci lañu gën a mën a amee kàttan ci xeex. waaye Aliyun ànd ak ñoom ci loolu daal di wàcc ni leen bu kenn dugg sa kër ndare bu dañoo dellu ba xeex yi dañoo dem ba saam ba xeex yi ak noonu yi mu taxaw jóg ba noppi waaye fa ñu wàccoon rek ñoom noonu lañ doon rocc ko ci guddi gi di dellu seeni kër bàyyi arme bi mu wéet ñu jekk ci gis mu wéet lool ndax mbooloo ba dañoo rocc ko dellu. Aliyu bi mu gisee loolu nag la dugg si saa koofa woo leen waxtaan ñoom waaye ñun ñëpp ñu lànk rek kon daanaka dem gi Aliyun waajaloon yoonu ñaareel ngir bëggoon dem saam far xawaari jooju gàllankoor ko bañ yem ci ñoom ba tey loolu moo dogalewaat rek demu Seydina Aliyu gi ca saam. noonu kon Misra ak Basra ñaari dëkk yooyu lu fa xew léegi ca Misra fitna ja daal dafay jàq ko moom itam ndax Muhammad ibn Abi Bakar la fa Aliyun tegoon waaye Muawiya ginnaaw bu ñëwee ni ko yaay xalifa bi mu ngi tàmbali moom itam di lijjanti yónnee Misra yónnee fa sax Amr ibn Aas la fa yebal boole ko juróom benn junni nit ngir mu foqar ci Misra ci loxo yi Muhammad ibn Abi Bakar jàpp na ne bu ci jotee dana ko gën mën a dimbali ci li muy lijjanti ci xilaafa gi ci alal yam fay jëlee yu mel noonu. noonu la Muawiya yabalee Amr ibn al-Aas mu ànd ak juróom benn junniy nit léegi Muhammad ibn Abi Bakar ba mu déggee loolu xam ni it loolu du mën a jàll ba mu sàkkee pexe te jàllut kam yabaloon mu daje ak ñooña ñu rey ko dafa daal daw moom dem làqutu ji moom Muhammad ibn Abi Bakar waaye ñu dàq ko ba jàpp ko ñu wër ko ba jàpp ko dugal ko ci biirub am mbaam lakk ko noonu lañ doxee ak moom. Aliyun bi mu déggee loolu tiitaange ju tar loolu metti ci moom lool mu waxtaan ak nit ñi woo leen ci bëgg ñu ànd ak moom dem xeexee ak noonam yooyu waaye rek ñu gàntal kenn topp ko. Ibnu Abbas Abdullah ibnu Abbas moo nekkoon ca Basra nekk fa waali ci atum ñeent fukk la tàggoo ak Aliyun dem Makka. la ko waral mooy Ibnu Abbas dafa romb Abul Aswad yedd ko ci mbir mu xewoon Abul Aswad bind bataaxel Aliyu jaxase kook moom di ko Ibnu Abbas alal ji mu yor fii ci Basra nu ko neex li ci doxe. Aliyun bind Ibnu Abbas lettre di ko laaj loolu Ibnu Abbas tontu ko ni ko liñ la wax dara du ci dëgg alal ji lépp takk naa ko sàmm ko teg ko ci aw yoon. Aliyun bindaat ko bataaxel ni ko léegi dama bëgg nga leeral ma li nga ci jël ak foo ko jëlee ak loo ci def ak noo ko defee ak lu ci des. audit boobu nag naqari Ibn Abbas mu ne ko ni ma la gisee li ñu la wax ci man jàpp nga ko ci ni damaa jël alal ji poste bii nga ma joxoon nag seetlu ku la neex nga teg ko fi man maa ngi dem noonu la demee Màkka. am na ci riwaaya sax ñu nat alal jël yóbbu ko Màkka waaye loolu allahu alam waaye ku laal daal loolu moom audit boobu bokk na ci li ko merloo ba tax mu bàyyi Aliyun dem Màkka toog fa doon ab jàngalekat. rayuk Seydina Ali li sabab ray gi nag dañoo wax ne Abdurahman ibnu Muljam ak ku ñu wax Alburak ibnu Abdillah at-Tamimi ak Amr ibnu Bakar at-Tamimi ñett ñooñu dañoo daje fàttaliku seen mbokk ya ñu rayoon ci ca Nahrawaan daldi leen di sàkku yërmande daal ni waaw lu nu fiy def seen gannaaw bu nu mënoon a jaay suñu bakkan yii ñett ñu réer ñii ñett ñii fi indi réer gi muy Aliyun ak Muawiya ak Amr ibn As ñu rey leen kon de danañu noppal nit ñi ci seeni biir te it suñ mbokk ya ñu rayoon ci Nahrawaan it suñ deret seeni deret danañ ko fayu. Abdurahman ibnu Muljam fekk ne
mu am jigéen ju mu gisoon ci Bani Tamim ñu di ko wax Xataami mu am ci moom ak cofeel loolu bëgg ko labat ko jigéen ja ne ko danga ma mën a takk waaye ci ñetti sart ci sartu ñetti junni dërëm nga ma jox ak reyal ma Ali bu mu joxee ñetti junni rey Ali yu daal loolu mooy can gi te jigéen jooju it daa bokkoon ci xawaari ji wax nañu baayam ak mbokkam yëpp dañu leen reyoon ca bisub Nahrawaan Abdurahmaan ibnu Muljam ñaar yooyu bi mu dëppoo fekk ni mu bëgg jigéen ji mu sartal ko lii mu wax ak ñee moo tax mun leen man maa leen di reyal Ali maay féetewoo Ali kañ wax Alburak ni leen man maa féetewoo Muawi kañ wax Amr ibnu Bakr at-Tamimi yi ni man maa féetewoo rey Amr ibnu al-As noonu lañu waxante jàpp lañ jàpp fasante ko ibnu Muljam dem guddik aljumaa ci jàkka ja fanaan fa jaakaarloo ak fii Sayyidna Aliyun di jaar di génn ngir julli si bunt bi muy jaare ngir julli si mu jàpp foofu jaakaarloo foofu bi Aliyun génne di woote ne ay julli ibnu Muljam daldi koy caw jaasi ci jëba ñëpp yoox at koy caw nit ñi yooxu mu daal di daw ñu dàq ko ba benn waay bokk ci waa Hadra Mawta moo ko jàpp nit ñëpp ñëw yeew ko ba mu dëgër Ali yu nu wutal ku ñuy wax Jaada ibnu Ubayra doomu mbokkam mu jigéen mu Ummu Haani la ab jarbaatam la moom la jiital mu julli mu jiite mbooloo mi julli Ali yónni leen bu ma dee na ngeen ko rey moom képp comme ni ma rey bu fekkee nag dundaat naa danaa xam ni may doxeek moom wax nañu ni foofu Jundub ibnu Abdillah laaj na ko ni ko ndax bu nu la ñàkkee Asan la nuy jaayanteel Ali ni ko duma leen ko digal duma leen ko tere loolu moom yéene seet rek seen mbir la noonu mu woo Xasan ak Xuseynu dénk leen ni leen maa ngi leen di dénk ragal yàlla bu leen bëgg sàkku àdduna ak donte àdduna sàkku na leen yéen bu leen naqar lu dara lu leen raw ci àdduna dee leen wax dëgg te yërëm jërëm yi tey dimbule ku tumuranke di jàppale ku ñu tooñ di jàppale ku ñu tooñ te ka tooñ ngeen weddi ko ku mën a doon bu leen ànd ak moom na ngeen jëfe li nekk ci alxuraan te mbirum yàlla bu leen ci kenn mën a xoqatal bu leen kenn mën a yedd ci loo xam ne lu neex lu ngeen xool ba mu neex yàlla ngeen di ko def adi wax Muhammad ibnul Hanafiya ne ko yow itam dénk naa la loolu yi ma leen dénk ma lay dénk it nga wekk sa ñaari kilifa yi ndax ak ji ñu am ci yow ne ko bu def mukk dara te tàgguwoo leen yëgaloo leen ko ñoom itam mu dénk leen doomam jooju muy Muhammad ibnul Hanafiya daal di delloowaat ndénkaat bi ci Xasan gën koo dollee dénk bi mu demee bay faatu nag la bind ndénkaanam bi nga xam mooy ndénkaan général bi ñëpp bokk daal di continuer nag di wax la ilaha illa allahu ba ni ruugi rocc ko fa radiyallahu anhu noonu la ibnu Muljam doxee ak Seydina Ali ka ñuy wax Alburak moom dafa taru Muawiya ci guddi googu ba mu génn di julli si mu caw ko jaasi ci ay toogukaayam njëkkikaay waaye ñu daldi koy jàpp yóbbu ko Amr ibnu Bakr moom itam dafa jekki taru Amr ibnu al-As ci guddi googee waaye Amr génnul ak dafa xawoon a wéradi digal njiitul police yi ku ñu wax Xaarija ibnu Abi Habiba ibnu Amir ibnu Luay mu ñëw jiite seen nit ñi noonu Amr ibnu Bakr daal di koy dal ci kawam ba rey ko caw ko rey ko waaye ba mu koy rey mi ngi jàpp rek ne Amr ibnu al-As la rey bi ñu ko jàppee ba yóbbu ko ci Amr ibnu al-As mu gis Amr ibnu al-As dane waaw man kon ku ma rey
ñu ne ko xaari jagare mu wax Amru ibn Haas ne ko wallahi jot si ma ko woon kenn ku dul yow. Amru ne ko waaw Amru nga soxla woon waaye yàlla Xaarija la reylu daal di joxe ndigal ñu rey ko. kon loolu mooy mujjug mbirum xawaarij yi ak Sayyidina Aliyun ak Muawiya ak Amru ibn Haas. kon ci bis yi nu jëm dinañ ci def waxtaan ci xawaarij yi waxtaan wu beru jàngat it li ñu dégg ci xilaaf ak amirul muminin Ali ngir nit ñi gën cee mën a jariñu di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg ak topp. Assalaamu aleykum. Je croyais pourtant vous avoir dit de ne pas juger les gens en fonction de leurs apparences ou des rumeurs qui circulent sur eux. En me voyant, vous vous êtes dit que j'étais bien calme et vous n'avez pas fait attention. Le clan. Je croyais pourtant vous avoir dit de ne pas juger les gens en fonction de leurs apparences ou des rumeurs qui circulent sur eux. En me voyant, vous vous êtes dit que j'étais bien calme et vous n'avez pas fait attention. Le clan.